Seydina Muhammad na ko dañ ne ma lay suma bu ngon defere buru ka fure wa ku mun balla pana pani nyewo panyala poli panyala silim pega sala poni panyala mucu wo billahi wallahi dama Serigne Bamba. Assalamualaikum mbokk Sénégal assalamualaikum mbokk àdduna salaamaaleykum suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi sel ëpp tooy yal na yàlla fekk seen bopp di ñaanal caafeeti ginnaaw yal nañ caafeeti kanam di ñaanal képp gën àdduna yal na yàlla yërëm taxaar la àjjana di nuyu kilifa diine kilifa aada di nuyu ñëpp di wax gars yi képp ku am programme bu mu mënta doon xew mariage gàmm yëpp nga bëgg ay photo wala ku ko filmer inshallah da ñuy woo numéro bi 78 la 188 10 19 waaw nga bëgg ay yére jigéen yére góor yëpp boo ñu woowee inshallah dañ leen koy indil ñu toog nag benn champion muy defeere booy borom Kër Massar borom M3 mu dëgmal nag bis bu am solo ñu bàyyi ko nag mu nuyoog mbokk internet yi mbër nuyu nañ la. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw way sant yàlla julli suñu di sant suñu ñaari waajur di sant waa koñ bi yëpp waaw di sant suñu papa di sant sama yaay bu baax a baax waaw di leen fay waaw di leen wax lu yombul quoi waaw yéen seen liggéey mooy loolu métier mooy loolu dafa xaw a métti waaw di waxaat kon ni gaa gën a jàpp ñu gën a bàyyi xel nit ñi waaw di leen nuyuwaat bu baax a baax quoi. sa diggante yaakaar la. waaw benn booy laa bëral bu doog fii nii xaw ma fils de Leuz xaw ma. fils de Leuz borom yëmbal. non est-ce que moom moo yëmbal. daa mel ni moom booy yëmbal la de. bëriwu fa coow de. fils de Leuz. non booy mooy loolu yow booy métti wuñu barkal Alxuraan karim. man nga dëgmal bis Bam Milano tëgg ko ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax Bam Milano mais sa diggante yaa Fils de Leuz lan lañ mën a xaar. waaw est-ce que doo ma laaj sama diggante man ak kenn ba pare wala nga bàyyi ma nuyoo ba pare rek. waaw kon maa ngi nuyu waa koñ bi yëpp xam nga waaw di nuyu mafia yëpp nuyu mafia CFA bi nuyu mafia pétrole bi maa ngi nuyu mafia 63 bi xam nga mafia 313 bi barke yàlla di nuyu jàmbaar yëpp nag di nuyu waa koñ bi voilà waaw di nuyu sama waa dëkk waa Alwacam waa Boyti waa Gunar waa Ñamar waa Tëgala waa Ñeseen waa Talbax la yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw. laay. mais jour combat bi laa lan la ñu mën a xaar te di gën a jàpp Fils de Leuz. waaw kooku nee naa la maa ko mën du ma ko jaarale yoon Fils de Leuz. du ma ko jaarale yoon man si mbégte laa jógee moom jógee si naqar man si mbégte laa jógee man. parce que yàlla te yëmbal laa génnee dama. est-ce que ñëw faj naqar bi. non day yokk naqar ñoom di maa yoral man ba ma lebalee benn ñaar nga ñett juróom mooy fay sax juróom pare gu ma si ñoom de. du man ak moom waaw du man ak moom. waaw du man ak moom laa la man ak Diop 1 la. Diop 1 laa soxla foofu barke yàlla billaahi du man ak booy noonu yëpp man ak Diop 1 la booy nga gis nii yëpp dañuy yokk lim victoire bi kese. mais Diop moom loo gis moom da nga yaakaar ne daa jëm mag wala mu demee noonu. non pas jëm mag sax dafay def dara rek xam ni moom bu defee dara ñu tudd ko. dafay def dara mu tudd ko rek bu fi deful woon dara comme yeneen bëri na ñeneen ñu fa nekk ay booy defuñu fa dara tudd ma leen moom laa ciblé tudd ko nañ ma ko jox bu ma paree si booy moom du ma ko jaarale yoon. man la kii du ma ko jaarale yoon wala dëggal ma la wax. booy toog a tax wala mu demee noonu. ma ne la kii moom la am ñu paas da doon mbëkkee. waaw xar dañ koy ñaata ba mu baax tëral rek teg paak ren di barke yàlla billaahi boo dañ koy ñaata ba mu baax ma tëral rek teg paak ak dagg. balaa ñëw xuus Fils de Leuz li ñuy wax maam kam may defeere. waaw defeere moom benn jeune la rek bu fi nekk xam nga war a defeere yenn booy fi nekk daw bandi si làmb ji. yenn booy nekk si làmb ji daw bandi yëpp laa defeere ñëpp. war yàlla waaw mais tur defeere fu mu jógee. waaw tur defeere bi comme nii la rek fii la si xoogoo si mbaar bi ñu toog nii fi lañ toog nii xam nga avant kon la wuyo ñu toog nii waxtaanee suñu biir xalaat ba wax defeere rek ñu defeere day dem ñu tuddee ma ko ma dem bëri si. da nga daan defeere gars yi wala. waaw noonu la demee. gars yi moom du ma si mooy kenn ku ma si jàpp moom du ma la jaarale yoon. voilà mais defeere ginnaaw yàlla tey bu bëggee làmb kan tax mu bëgg combat mu bëgg làmb. waaw man moom bu ma bëggee làmb dëgg quoi waa comme mi nga tax ma bëgg làmb ay trompeur. waaw ay njol waalo waaw ay avenir. waaw ndax damaa nekk jeune ñëw si koñ bi quoi avant ba ma dëkkee Diamaguène daanaa bëri foofu di foofu quoi may profité waal di nuyu sama waa koñ foofu noonu. waaw ay ñoom Abdou Diallo ay ñoom Youssou Diallo maa ngi nuyu bu baax xam nga ay ñoom Ndongo ay Lama maa ngi nuyu ay ñoom Yaaya ñoom Njéefi xam nga di nuyu gars yëpp ay ñoom Assane maa ngi nuyu ñëpp ñoom Kalaamu maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn ay Tafa bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu waa koñ Fanta bi yëpp waaw sama waa koñ maa ngi nuyu bu baax a baax waaw ndax foo laa njëkk a foowee mais boo ñëwee fii nii nag fekk fi njol waala muy bëre waaw ak trompeur ak avenir waaw ma ñëw topp seen gànnaaw di foowante lamb ba nekk mbër. mais nga bëri tey 3 combats nga ñëw tey di bëri sa 4e combat ñu yóbbu la 7e combat
loolu noo ko dindee. waaw loolu liggéey la rek. liggéey la xam nga nit ku nekk boo nekkee si dara affaire di avance da ngay avance ànd ak moom waaw man xam nga man la contre sa premier combat nga ñëw bëre 5e combat si 2e combat nga ñëw bëre 3e combat sa 4e combat nga ñëw di bëre ay 2e combat xam nga loolu dellu ginnaaw la mais li avancement la te day gën a avancé su ma génnee si combat bi spécial laay bëre. day gën a avancé. su ma génnee si combat bi spécial laay bëre. am naa mbooloo bi am naa sañ-sañ bi am naa bëre bi mun naa neexal lam te am naa fit bi barke yàlla. mais jour combat bi lañ mën a xaar si côté xeex bi ak côté bëre bi. lépp maa ëppal. maa ëppale lépp doole sax maa ko ëpp. maa ëppale lépp maa ëppale. gis nga guddi 100% yëmbal bi ni ñuy doxee. dama koy tas nag naa su ma paree moom si jub 1 laa jubal direct dama koy tas 100% bi laay tas barke yàlla du ma leen jaarale yoon. wala moo loolu. daa am si loo toog ni wala. si lu wóor si lu dëgër këcc muy lan entraînement bu wóor ping entraînement mooy lépp si lu dëgër këcc laa toog. combat te woo ko si benn musique. moo musique 2e la bu la ñaanalee te amoo fit foo jëm ñu ñaanal la amoo fit mënoo bëre ñu ñaanal la. xanaa ñi doog a jàpp rek mu tëdd donc jàpp dafa kele bu doog a daanu. voilà bëri na booy fi nekk fii nii lu ñu indi si ay musique kenn du ko indi te bu ñëwee si lamb bu ñu jàppee du ñu xam lu si topp. man nag damaa xam lu ma si topp wóor na alxuraan karim ku ma si jàpp xam naa lu si topp waaw moom nag bu ñëwee bu xeexee mooy loolu bu bëree mooy loolu na def bu gën a yomb na ñëw amul xam nga loolu am si lamb ji. arbitre la mën a taxaw saako xaar ma kese. bilaay loolu am si lamb ji arbitre la mën a taxaw saako xaar ma. bu ñu sampee jaaga si digg géew billahi ma dóor ko ba képp ko indi woon génn si moom. dafay wax ci yomb na. ah dëgg ma du ma ko jaarale yoon nee naa lu ma ko jaarale yoon bu arbitre sifflé bu taxawee si digg géew ma def ko lu métti booy bii dafay booy la de noonu la demee nag barke Seydina Muhammad ndax koy dañ ñëw malay suma bu ngeen defee buuri ka fuuree waaw ku mu ne bala pana pani ñëwoo pañala poli pañala silu pega sala poni pañala muccu woo billahi wallahi dama Serigne Bamba loolu ba làqal ni laa bëgg xam waaw moom dëgg na ko moom xam na ko moom xam na loolu moom xam na li may wax gars yi may lan moom xam na li may wax bu baax a baax ndax tribo ba ma jaaxle woon dama ne ko bii defeere boola su ma la jàppee xam ne été bindi banta été bu nekk ñaama te bu ma ko jàppee noonu laa ko def mais kii ne dama ne ko ma lay suma abu defeere buuri ko fuulee ku mun a bella pana pani njëwoo pañala moom pañala sil pecca sala pëni pañala muucu woo bu ma ko jaarale yoon parce que yàlla moom xamul loolu parce que Serigne Mohamed côté ambiance bi bees tax yooyu wala côté ambiance bi ñu xaar waaw côté ambiance bi maa daax lépp maa daax fecc maa daax bëre maa bu maa bu doole maa gën a pare parce que alxuraan karim waaw bu bees tax waaw bu ñu ki taj defeere ñëw na bu dak gud kës billaahi moom ba bees tax yow yow boo su ma yebee rek géwél yoo ko wër su ma yebee géwél ñoo ko wër sawari di taax mu xam ne fi am na aate mu yeb ma mais bu ñu wëree man ak moom kese du ma yeb barke yàlla waaw moo loolu ñu jàll sa Samba yow nuyu nañ la aja maani waaw ñu ngi ziar baay billaahi mais lan nga ñu mën a wax si defeere ak defeere ngirat boobu ndaw bi xam nga waaw ñun kiira lañu topp kii lañu am waaw waa yëmbal lañu waalet ñun yëmbal lañu fa am monument quoi waaw moo loolu billaahi wallaahi wër na Serigne Touba yëmbal lañu fa am monument booy moduñ dara waaw booy dawuñ dara booy xam nga ne dañuy ne foofu ngelaw bi ak fiixaay moo la ñuy yoon boobu ngeen jaar non jon booy xam nañ jot nañ fee xam nañ fii lu muy saf bu baax billaahi dafay rek njiire booy bu ndaw bi billaahi wallaahi waaw ñu ngi ziar bu baax waaw di leen xamal ni gars yi moom bëre moom na ko seeraal rafet dee ñaaw dee billaahi waaw kii waaw yow ñun waa yëmal ñun ak ñoom waaw benn affaire la rek billaahi wallaahi kii bis bee ko fi bàyyi ñun kii yaakaaruñ ci moom ay booy yi ne de waaw ñun dañuy lamb ji jàppewuñ ko dara dañuy ñëw faxas booy bi dem xool leneen waaw waaw booy yëmbalee bu affaire yi nii moo affaire dara barke seen naa moo xam ne kii dañ koy tooyal jox ko waa suuf ñu gul ko mu jeex lan waaw ñoo leen gën a doon safara foofu ñun si biir ñaanga dang bi lañ dëgg waaw ñun pétrole bee ñu wër dañuy corset taal ànd ak moom dem billaahi xarum tabaski la allahu akbar kabira bee ko fi bàyyi wallahi ay su nga jàppee rek moo loolu booy bi xarum tabaski la allahu akbar kabira bee ko fi bàyyi wallahi ay bu imaam bi noodee rek mu jeex barki aro karim nu mu def day daanu barki yàlla nu mu def day daanu barki yàlla bu bëree ñu daan ko bu xeexee ñu duma ko Diop nañoo ñu bëre rek billahi Diop lañ wax nañoo ñu bëre toog nañ fii daan nañ Turbo di ka laaj muy daw indi booy bi la indi sant bi indi sugur mais suñ ko daanee booy bi nañoo ñu bëre wala nag yéen booy lañ loo déggee kàddu ak looy wax
ak tamit looy wax autorité yi. waaw non gars yi loolu lañ bëgg gars yi Diop lañ bëgg bëgguñu ko kenn Diop lañ bëgg. instant yii ngeen dugg yëmbal yëpp soxla wala ñoom ñëpp Diop rek ngeen soxla. non am na nag yeneen booy yu fa nekk xam nga di jéem a monter di tudd sama tur di wax. ñooñu man ak booy du man ak ñoom ñemewul wala yéen booy la. non xam nga booy boo toogee tudd seen tur dañuy am lu ñu teg ay yeneen booy xam nga yu nekk di wax di. man dama du ñoom sigil moom. nga ni kamay kooku. sigil kamay sigil. dof bi waaye xanaa déggoo ma. ma lay waatee booy ma la ñuy waatee maa seen malaaka booy maa seen malaaka xanaa déggoo ma. ku ma si gis ñaari bët. da ngeen jëflante si dini wala. dañoo daje si lépp lañ daje parce que alxuraan karim wala am loo wax boobu noonu nee dama fekk si diin wàccee ma. kala moom fils de Leuz nee dama fekk si diin wàccee ma woon na alxuraan karim ak sama baxan bii nii sama ñaari booy laa àndal boña ak maane billahi wallahi wa taala boo yaa ngi fii si koñ bi deewul nga dara jotu leen boo yaa ngi fii ma dajeeg moom si diini billahi ba ma gisee def dafa xëpp bëri xool ma ne ko ba mu xool ma ne ko wàccal diini Zulo mu ngi fi Zulo mbër mu ngi fi. léegi nga wax waa ji ma ne ko wàccal diini muy yoxal maanaam boña ak maane ñaa bàyyil booy ma bàyyi ko xam nga la non gars maa war a may sax ñu bëri ma ne ko kaay bëri ñaari booy koo si daan ma jël la mu daan leen nangul bëri gaan te booy duñu ay mbër nangul bëri benn booy dox mu jël sa avance xanaa dégg ma jël ma ko yow mu jël ma avance jël ku mu indi dama koy daan su paree su ma paree kii na indi saabu ndaw ak buloo teg mais barki ñu xanaa dégg ma bu paree ma paree kii na indi saabu ndaw ak buloo teg xanaa dégg ma entraînement bu wóor ak doole ji wow kongo moo nekk si man li la def ay deuxième la voilà saa nii dafay def fa la seen su bëtam ak tamit lan mooy avenir am si làmb ak la nar si làmb waaw suñu côté bi dafa am lu mu manqué quoi am ay champion waaw mais instant bii nii révélation bi fi nekk nii booy ñu ngi màgg te saison bi nii si lañuy dégg ay booy yu talent yu am talent waaw yu mel ne ay bébé Zé ay bébé Ndiol waaw ñu ngi koñ bi fii nii waaw ay bébé Liis xam nga ay Baawa Jaxal xam nga ay jinne waaw di ñaanal bu baax a baax kii nii nu mu tudd waay non bébé Liis maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax waaw di ñaanal naa di fal moom tamit ndam boo ñu bëral yëmbal la dëgg waaw ñun fii nii muus comment ça bu doon bëreeg muus yëmbal sax dañuy gën a yóbbu ko parce que alxuraan karim pour ma yëmbal ak Kër Masar benn la duñ benn xam nga la waaw àdduna ñëpp benn lañ quoi ñëpp benn lañ mais suñu sport bii nii lamb la waaw lamb ku nekk sa gox quoi waaw lamb ku nekk sa gox bëri na ñu nekk ñu dëkk secteur yi daw di dem làqu biir yëmbal ruq la yëmbal tournoi commencement yëmbal la commencé ba moo jur Kër Masar fa may département bi fa département bi yëmbal fa la bokk yëmbal waaw waxal rek waxal rek neel yëmbal si Kër Masar moo ko boot waxal loolu moo gën a yomb yëmbal fu mu jur bëri na man la bi barki alxuraan karim suba bu ma soxla woon dara yëmbal dama koy jëli ji barki yàlla lu ma fa soxla dama koy dem jëli ji voilà jàppale bi nu mu demee waaw ko jàppale bi nag maa ngi santaat gaa yëpp waaw di santaat Cheikh Dieng bu baax a baax di sant Baraz ay Mam Faly ay ñoom Mafam Diop xam nga waaw di santaat bu baax a baax sama waa dëkk tamit ñu may jàppale waaw di sant bu baax sama yaay Khady Samb waaw kooku lay sonn si ñun di mbabat ba léegi wona alxuraan karim waaw dañ koy jox dara loo xamante ni marul sax toog mu toogal ñu loo xamante ni nii joxuñu ko kon mbabat nga man mbabat naa ay booy moo barke alxuraan amul fu ma bëri mbabat bëri naa mbabat ñu indi ma sama yére ak samay dàll ñu bëri day ay màgg bëri la man laa bëri naa mbabat ñu indi ma sama yére ak samay dàll suñu kër si lamb fekk mbër si biir koñam grand combat woo na alxuraan karim si biir koñam ma jàpp ko daan ko waa koñam topp ma daw ba sama gaal toog xar indi ma sama yére sama dàll waaw ñu daax ma daw parce que Seydou naa ma xamee mais boo bañ ñëwee sama koñ ba ñëwee sama koñ dañoo mujjee tarbi ne ma gaan bis ni ko tey yow la ñu topp rang sama ginnaaw kon Seydou naa ma ndax jawaaji ma fa wane parce que yàlla ma dem ak booy boo daanee kii nangam ma jàpp ko daan dem sama yoon wala alxuraan karim dafa mel ne kon defee rek man dama mbabat waaw di santaar bu baax méta production waaw moom buñ génnee ba am sañ-sañ dem xool licence moom da say joué quoi parce que moom moo ñu tëgg ay lamb waaw méta production moo ñu génnee fii ni ñun su ko commencé fi moom moo ñu génnee ñu koy sant bu baax a baax waaw ay booyoo tamit ma leen ñaanal bu baax tamit ñu bàyyi leen quoi waaw parce que booyoo sama xaalis dafa nekk si ñoom booyoo noonu nañ leen bàyyi ñu génn quoi ñu may taral xam nga laa bëgg ma dem ba si kanam quoi ñu ne sama ginnaaw di ma talal loxo su boobaa dama mun tourné nañ leen teel a bàyyi ñii ni ma teel a liggéey ñu féete boor loolu laa bëgg quoi ñu teel leen bàyyi ma teel leen liggéey ñu féete boor waaw ndax sama xaalis daa nekk si ñoom ma la ñaari booyoo sama xaalis dafa nekk si ñoom quoi nañ leen bàyyi ma liggéey leen dem sama yoon waaw di leen ñaan bu baax nañ ndax ñu bàyyi leen quoi dafa métti quoi
waaw xam nga nga nekk jeune ñu téye la si ginnaaw dafa métti trop wala alxuraan karim mais slogan bi ma lay suma bu nga defee buru ko fooy la ku mun a bala pana pa nit ñëw pañala mu pañala sul pekka sax la pënd pañala mu coo loolu mooy slogan bi laq mu wala ban laq la laqu dof la jinne yi kalama jinne la quoi jinne yi koy wax ne seen biir voilà ma fi Thiel Moulay Sow bi la voilà Thiel Moulay Sow maa ngi koy nuyu mooy borom tigi tigi saa ajuma saa ko mooy Thiel Moulay Sow ma koy nuyu bu baax barki yàlla bilaay waaw jaar naa si daram waaw ama taw dama bëgg ñu ko jox suñu grand frère bi mu sànni si ay kaddu quoi Ndiol waaw Ndiol waaw kay sànni si ay kaddu baay waaw kay sànni si ay kaddu rek ama bëgg ñu jox mu sànni si ay kaddu parce que ñun ñii buñ defee dara si koñ ba def dara waaw moom la say joué quoi wala alxuraan kan bilaay Kaba Sadio tuude waaw bëggee di waaw ñu leen siyaar bu wér kay bilaay tawfeex di leen kontaane bu baax seen présence fii quoi barke alxuraan waaw di leen bëggee bu wér waaw non mbaxana bi ñun moom bàyyiwuñ ko sa xel wóor na yàlla ñu ngi si ginnaaw defee rek baay di ko yokk doole baay di ko jàppale si lépp ndax booy sunuy booy lañ booy yor lañ booy dégg daal leen bu ñu jógee rek billaahi wallaahi ñoom ñoo ñu yëkkati quoi te champion la booy bu am taalibe la te bu jógee Kër Massar gi yëpp jóg ki mooy mbaru buuju maane baay parce que alxuraani karim du ragal dara baay. yéen la dénk seen cumtaay. waaw ñun booy bi ñoo yor léppam ci léppam bu ñu gisee bu ñu gisul ci léppam ñoo ko yor ndax moom fi mu juddoo nii sax bu ragalee dañuy wax ak moom ñun leen rek lañ ko sant muy dem entraînement ñëw ceene dallu waaw adversaire nag après moom si biir géew ba la ñu am lu ñuy wax ak moom. waaw di ko ñaanal ndam ndax moom am na si lu mu jógee gars yi teg nañ seen bët. waaw dañuy ñëw rek jëlaat waaw yokku cere dolli ñaax te incha allah am nañ yaakaar bu wér ne dina am ndam si kàttanu Seydina Mohamed. non liggéey na lu ko raw booy bi xaarul fii ay weekend ay samedi ak dimanche ak yooyu xëy na tey li ngeen fi teew nii moo tax mais moom xam na lu koy xaar quoi ndax xama ci victoire la jógee kon xam na leneen la koy xaar te boo génnee yëmbal dugaat yëmbal war nga xam ne combat bu métti ngay am te moom xam na ko te incha allah dinañ ko jël pare ko si nuñ ko war a pare am ci ndam si kàttanu yàlla. saraxu non waaw sarax bi xam na ko bu baax a baax. waa yëmbal ñoom xëy na soow bi dañ koy tuuroo mais soow bi mooy seen sarax. waaw soow bi ñoom dañ koy tuuroo mais soow bee seen sarax. waaw noonu la demee ko waaw. waaw sarax bi soo la de. loolu demee non booy seen sarax bëriwul waaw après moo la jox sama grand Malick am seen kàddu sànni rek. Hadj Malick. waaw kilifa gi. Hadj Malick liggéey dindi moom. waaw noonu la ma demee nag. lan nga ñu wax defee rek. waaw man moom amaana li ma ciy wax bëriwul. waaw parce que defeere moom amaana suñu booy bu cool la daal wax dëgg fa yàlla. boo gisee tey li tax ma ñëw toog fii nii tey. c'est parce que dafa am cër boo xamante ni daf ma ko jox waaw daf ma fekk ba fee ñëw wax ma tegal li nga xamante ni moom moo am kon donc du ma def lu dul ñëw fii nii tamit teewee jotaay bi nii tey waaw defeere moom amaana tey li ñu mën a wax si moom bari na trop sax ndax mën nañu wax ni ñoo ko yar aussi tamit te musuñu manqué de respect aussi tamit waaw di koy ñaanal combat bi nga xamante ni ci la jëm yàlla suturaal ko may ko ndam si barke Seydina Mohamed parce que tey gars yi nii wax ji moo bari nii rek booy léegi nii barki alxuraanu karim amaana TikTok bi la ñuy nekk nii di dagg seen yaram di kii mais barki alxuraan booy kenn amuñu fit te gan gi boo ko jàppee dina xam lépp dëgg la barki alxuraanu karim. non loolu moom tege na à côté moom barki alxuraani karim dañuy xaar bis bi ñëw waaw ñu def ko li ñu koy def rek jàll na ci leen parce que booy yàlla xam na ne ñun du ñu nag ñoom. ñu suñ wala ah. non ñun bàyyi ñu xel mbër nag wax dëgg fa yàlla nag. Cheikh nee naa li ma wax naa la aussi nee naa la booy yi léegi seen coow moo bëri nii rek mais barki alxuraan booy yi amuñu sañ-sañ. amuñu fit. barki alxuraani karim te bis bi ngay xam. billaay walaay gan gi bu ko jàppee dina ko defeere ñu jàll ci leneen. yéen a ngi yeb seen mbër loo xam ne attanu si bopp. non ñu dañ ko xam moo tax ci dañ ko topp depuis Mbapat. barki alxuraani karim jamono ji mi nga xam te ni loolu maa ngi fàtte booy yëpp boo xoolee waaw buñ juddoo tamit boobu mi ngi nekk tout tànk am sam benn grand bu doon bëre moo ko doon toogal ci mukaay boobu mi ngi doon lu ndaw mais booba tey waaw. teggiwul voilà mu gëm ko nekk ci ba léegi nii tey yàlla suturaal ko mu ngi ñëw te yàlla di koy ñaanal daal mu gën a avancé jëm ci kanam daal ñu am loolu lañ am nañ koy ñaanal daal
waaw di leen wax ne ni waaw booy baa leen fi yéen dóor misil waay waaw gars yi daal saa yi nañ waaj ñoom ñëpp nañ waaj billaahi pëlul defeere bàyyi nii de kon min jagi xel lamboo min koo yu ma barki Seydina Muhammad booy ma duñu pièce ay damil lañ non war nañ koo xam pël bi la pëlul defeere bi la barki yàlla kon min jagi xel lamboo min koo yu ma kuñ jàpp si lamb dañ lay rey billaahi noonu la demee nag booy ma duñu ay pièce ay damil lañ dañ leen di pom ñoom ñëpp billaahi amul ragal ayo defee rek waaw maa lay dégg sànq nga lu gars yi lu ma yéen attanu ma ko boobu noonu bu bëri position bu mu bëri maa ko fa yóbbu position bu mu bëri yaa bu muy bëri tamit maa ko fa yóbbu moom gënuñu lamb ñoom dañ ko yenu ñoom lamb xam ko yenu te xamuñu ñun lamb ñun pare nañ si saison bii nii gars yi 4 combats ñu ko yenu saison bii nii gars yi 4 combats ma sas 4 victoire léegi ma sas saison bi maa sas sampuñu ma dañ maa sas ñu la booy saison bi sas nañu si 4 combats 4 victoire te dama koy jëli ji te du booy moom ma koy yeexal voilà dama ñëw pousse ko rek faxas dem sama yoon waaw maa ngi santaat bu baax a baax waa kon bi quoi di santaat booy ma fay CFA bi ma fay pétrole bi ma fay 63 bi ma fay 73 bi yëpp maa ngi santaat bu baax a baax waaw di sant waa Cardiff waaw ak waa Jeune Talent maa ngi sant bu baax di sant sama waa dëkk tamit di leen woowaat di leen wax gars yi nañ ñëw gën maa jàppale waa Wàccem waa Bëyti waa Guynaar waa Ñamal waa Ñiseen waa Tëgale waa Talbaxle nañ gënaat ñu jàppale seen doom waaw ndax soxla nañ jàppale bi quoi bu naan Alxuraan karim waaw ndax ñaan lek jàppale la sa doom di génn nga ñaanal ko moom day am sañ fier rek quoi dem li muy jëli ji mu gën see sawar waaw nañ gars yi ñaanal bu baax di woowaat Massar gi rond waaw di woo waa 54 waa Inter 11 waa émission bi yéen laa ko may quoi waa Inter 11 laa ko may waaw ndax sama la ñu passé ñoom Moustapha gars yëpp xam nga dañoo 12 commentaire noonu la tax defee da nga woote woo waa Inter 11 ma si tuub bu baax a baax di waa Massar gi on est ensemble ñëpp benn lañ waaw waa Ada 54 ñëpp maa ngi di woo waaw di woo waa 50 waa 59 waa M3 bi ma fay Jakarta bi ñëpp maa ngi di woo xam nga woo waa Godel di woo waa Laaj Paar bi ron xam nga di woo Jinne di woo waa Daal Moussa bi yëpp di woo Jinne bu baax a baax waaw di woo waa Koñ Kara bi ñoom tam maa ngi di woo bu baax a baax ak ñoom Yaam Diouf gaa maa ngi di woo si lamb ji waaw di la wax lamb ji nag parce que Seydina Ahmed mobilisation bu doon lañ si soxla waaw ndax position bu ñu si bëree dañ ko war a mérito quoi waaw dañoo war a jàpp ay bolok waaw di si woo suñu monsieur le maire bu baax a baax Aram Sarr waaw ba mu jàppee ba léegi baawul quoi ñu ko si woo mu gën a yokku waaw jàppal ñu ay bolok xam nga mobilisation bu gën a yokku ndax position bu ñu bëree dañ ko war a mérito waaw dafa luñ dara promoteur lu ñu yóbbee foofu noonu dañ ko liggéey rek mu yóbbuñu foofu waaw di ñaanal promoteur bu baax a baax di ko wax métti na nag moom tamit métti na si korom trop parce que promoteur buñ dugalee seen xaalis affaire fédération ñëw téye lamb bi ba ñu ne gars yi bëriwuñ day xaw a métti si ñëpp waaw mbëri bu ñu yaakaar si ñoo ko sa la métti mais métti na si promoteur yi di leen masaw bu baax a baax ay ñoom Amadia xam nga gars yëpp ay ñoom Bam Milano ay promoteur ndaw yëpp ay Fatou Balla ay méta production ba ma si kenn di masaw ñëpp waaw di leen wax nañu gën a bàyyi xel ñun booy rek ndax ñu ngi ñëw saison bi ne lu woo ko nga la si war a indi incha allah bilaay feeb nag defee rek wax na waxu nit di wax gars yi léeg-léeg ak champion di wax gars yi jàppale leen ko defee doomu Kër Massar di wax gox kala waaw njool wax na mais loolu defee di wax gars yi jàppale leen ko ndax promoteur du tax mi gën a tëgg ndawam mbooloo si la bokk te mbooloo tamit kenn du ko luye de waaw yaay def lu tax ñëwee topp mais tax gars yi jàppale leen seen mbër muy defeere waaw ay champion bër nañ fi nag mais ku jug rek dem leen jàppale ko ndax mbooloo mooy doole te tamit ku yéene sa mbër nga yéene ko ay millions du si wax kate dalay jare nga dagg sa ticket dem stade ndax looloo tax mu looy di ñëw mu dem ba dimbali leen yéen ñëpp benn kaddu waaw di wax gars yi nañu focus si reer bi quoi si reeru mbëri na si gars yi di focus parce que alxuraan karim non kon dañ si wax quoi côté bi comme bi fii nii duñ jox mbër mu reer quoi ba pare dañ lay bëgg a reyal demal entraînement bu ñu gisee nga tos ñu la xanaa entraînement woo bu ñu gisee nga fataw ñu la xanaa entraînement woo yow en tout cas mbër daal amuñ benn liberté ñu comme bi fii sûrement man amul benn liberté quoi dama gars yi may benn liberté bu ndaw dama jox may reer quoi waaw Fatou Mbaye waaw dañoo bëgg mbër mi waaw nga gérer reer bi yow yaak Adama Sarr waaw ñu ngi leen di woo nii xam nga si combat bi quoi reer bi moom instant bii nii yéen a koy gérer mbër bi bàyyi loolu far force la ñaaru ñu ko wala waaw président Mbaye président waaw Mara Dieng ñoo bëgg ngeen ñëw jàppale defeere ko waaw képp ku daan jàppale Ndiol Walo si ay bësam dama bëgg bàyyi nga jàppale defeere bàyyi si bësam bii non moom doxul si yooyu noonu waaw di gërëm CFA bi yëpp waaw mais xam nga loolu mënta ñàkk mais day yor benn bu baax rek mais waaw xam na fu mu si yem ko waaw xol sedd loolu demee sax man aw ma sax
aw ma quoi bëgg naa mais mënu ma am. bëgg nga mais ma dama mënul am ndax temps maa xaw a yàqamti quoi boo xaw a yàqamti doo mun taxaw waaw di wax yenn wax yi mais gars yi nañ gën a focus si réer yi Adama Sarr dama koy sant bu baax moom suñu yàlla waaw day sonn suñu ñun waaw sama lamb bi passe dafa ma bett parce que Seydina Ahmed billaahi ma dem ba stade sëggi xool tribune bi gis ko mu ànd ak ay ñeneen ñu sol ñu tapé ay tiset sol xam nga ma gis leen sama xol tooy ma teg sama baax ma ne bis bii nii tey non dara du ma ko ñaaxuloo quoi waaw ma gis ay gars yi sonn si quoi wala alxuraani karim waaw ma gis sama ñi nga xamante ne dañoo jógee dëkk ñëw ba fii nii ngir man waaw di santaat bu baax a baax maam Faly waaw di sant waa Bawut di sant Lamine maa ngi sant bu baax a baax di sant Cheikh Is bu Diofior maa ngi sant bu baax a baax di sant waa Diofior gi yëpp waaw di sant tamit Lamine bu baax a baax waaw di sant Idi Gueye waaw ndax moom du ma gàddu ka ba fa demee jàpp na si waaw di sant tamit Grand Tidiane ñu ngay sant bu baax a baax waaw di sant ay ñoom Papis gaa yëpp amuñu seen fay ay ñoom Soura Sarr gaa yëpp ay ñoom Tafa Diop amuñu seen fay daal ndax gaa yi dañu siy jàpp